من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله الحاسمي الخرسي وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen siyaara ñu desuwaat ak yéen tey ci waxtaan ci wàllu xam-xam ci takk jaaro jaaro yi nag ay xeet la. am na ci yoo xam ne ay xeer la yu sax yu nekk ci biir suuf si, am ci yoo xam ne ci ndox mi lañ koy génnee ci géej yi, am ci yoo xam ne ci ndundat yi ci jën yi wala xeeti lenn ci rab yi, ndax xikma sunu borom dafa yaatu. li ci xam-xam jàngale tamit incha allah moom la ñu fas yéene jàngale. takk jaaro ci lislaam bu dee ci góor may nañ ko mu takk jaaroob xaalis boo xam ne benn la. su ko neexee nag jaaro boobu mën naa jël ab per, lenn ci per yi wala lenn ci xeer yi def ko ca, comme ni ki xeeru xaqiqa, xajarul xaqiqa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci sayyiduna Aysa mu ne moom ci loxoom ndeyjoor la daan takk jaaroom ba nim fi bàyyi ko di dem ci rafiqul aala, jaaro baa ngi ci loxo ndeyjoor bi alayhi salaatu wassalaam. moo tax am na ci lenn ci waykat yi bu ko doon way wax ne kafu risalati laysa yaxfa xusnuha wa tamaamul xusnil kaffi lubsul xaatimi. loolu benn waykat moo ko wayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. asaami nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loxo ndey jooram la daan jaarowoo, la daan takk jaaro ak mboolem xulafaawu raasidoona yi. bi ñu dikkee ba jamonoy Muawiya ibnu Abi Sufyaan moom moo toxal jaaro bi indi ko ci loxo càmmooñam. diir bi nga xam ne umayyoon yi yëpp yor nañ ko nguur gi, ñoom ñu doon takk jaaro ci loxob càmmooñ. loolu mooy li sax ci histoire taarix. bi ñu dikkee ba ci jamonoy xabbaasiyoon yi asafaax moo ko indiwaat ci loxo ndeyjoor. li gën a bari ci nit ñi nag loxo càmmoñ lañ koy takk, waaye loolu jamonoy Arasid, buur bi nan tudd Arasid, loolu ci moom la sababoo ndax moo ko toxalaat ci loxo càmmoñ ba sunu joon yàlla yi tey jile nit ñi jëlee ko foofu. jaaro lu am solo ci nit mu di ko takk, rawat na ju jaarub xaqiqa, mooy xeer wi ñu tuddee alxaqiqa, xeeru xaqiqa, alxaqiqul yamani. nga xam ne boo ko gisee am na nag, ndax xeer yi dañoo bari ay couleur, xeer woo gis am na couleur yu bari. waaw xeer woo gis mën nga cee gis couleur bu bulo, couleur bu son, couleur bu verte, couleur bu violet, couleur bu marron, yëpp am na ci. jaaroob xaqiiqa nag moom gën nañ koo miin ndax jële nañ xadis ci boo xam ne ñu ngi ko toxale ci Sayyiduna Ali moo ko ne radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam taxattamu bi xawaatimil xaqiiqi fa innahu la yusibu ahadukum xammun ma daama alayhi salik. na ngeen di takk jaaroob xaqiiqa ndax li feeg yaa ngi koy takk yàlla dana la musal ci njàqare. yàlla dana la musal ci njàqare. xeeti jaaro yi nag lu bari la, nit ku nekk mën ngaa seet jaaro bi la préféré, bi la gënal nga takk ko. jaaro yi tamit xeer yi ñuy def jaaro tamit pour ñëpp la, actif na pour ñëpp, ndax la ca nekk ci ay njëriñ yàllaa ko ca def, du nit ñi ñoo ko ca def. kum neex nag nga jël aw xeer def ca la la neex, jël ab jaaro def ca xaatim bala neex. loolu moom
waaye ñu xam ne jëmmi per yooyu wala jëmmi xeer yooyu la ca nekk matière lu ca yàlla def la, yàlla moo ko bind ba noppi barkeel ko def ca la ca war a nekk muy lu wér. jëmmi xeet yi ñi jaarawoo yëpp tamit yëpp am solo ñu bàyyi ko xel. ndax xeeti mbell yi ay mbell lañ koy tudde, mooy lépp loo xamee ne day génn ci suuf baa muy génn ci ndox, muy xeetu wurus wala xeetu xaalis wala xeetu përëm wala xeetu weñ ak yani demee yépp ay njariñ yu ci yàlla bind. yàlla du bind dara ci neen, lu mu bind rek am na xikam. wa maa xalaqna samaa wal ard wa maa baynahuma baatilan. waaw jaaro wurus lu baax la, waaye nag góor lu ko takk, jigéen mooy takk wurus. wurus tamit du càgg ne rafetaay bi rek moo tax, déedéet, dafa am ay njariñ. takk wurus lu bari ay njariñ la. ginnaaw bi ñu ko defaree ba noppi jaara ko ci sawara togg ko yépp, waaw du yàq dara ci njariñ li ci nekkoon. bokk na ci ay njariñ boo koy takk, bokk na ci yi tax nit ki ñeme, bokk na ci yi dindi ay crise ci nit ki, bokk na ci yi dindi tiitaange ci nit, bokk na ci yi dindi njàqare ci nit. jëmmi wurus ci boppam sax nga di ko tusngaloo lu baax la ci bët, di ko diw ci kaw bët bi comme fi ñuy diw tusngal, day rafetal bët, waaw day defar ab gis. bu njëkk sax daan nañ ko togg bam ruy yu ci def yeneen xeet yu baree bari. ba ca xeetu matière yi bokk na ca xaalis ci boppam. moo tax lislaam maye jaaroob xaalis, ñuy takk jaaroob xaalis. jaaroob xaalis nga xam ne xaalis lañ koy tëggee, boobu lislaam may na ko góor mu takk ca benn. jaaroob xaalis tamit nga xam ne amul per amul dara, demi matière bi noonu rek la, lu am solo la. waaw bokk na ci ay njariñam takk ko bu fekkee xaalis piir la, day dindi ngetug yaram ak ngetug gémmiñ. kon am na ñuy jàmbat mu was maanaam ngetu gémmiñ yi, wutal xaalis takk ko. bu dee jaaroob xaalis dëgg la piir, nga tàqale koo ngetu gémmiñ googale, wala nga am ngetug yaram nga takk ko mu deñ. waaw waaw jaaroob xaalis bu jaaragul benn ci benn loxo, ñi amee ngetu gémmiñ bu ñu ko logee di ko sex lu yàgg di ko téye seen gémmiñ, waxuñu xaalis boo xam ne fu ne lay jaar, loxo bu ne teg ci loxo. ay xaalis bu bees nga tëgg ko di ko faral di sex, loolu day dindi ngetu gémmiñ moom tamit. waaw suñ ko nag ruyalee boole ko gàncax mi tudde seen baq, saaru poudre boobu, bu dee kuy wokkatu la, suñ ko diwalee ci yaram bi wokkatu ba deñ. waaw wala koo xam daa jafee tuur ndox, daa mënta saw, suñ ko forootee mu tuur ndox. wala dafa ràmm mu am ay góom, suñ ko defalee góom ya deñ. moom jaaroob xaalis bu dee xaalis piir la. xaalis léegi nag yi ñuy def jaaru yëpp mooy loolu, waaye bu dee xaalis la moom loolu day deñ.